ñun Sénégal dañoo am benn défaut mooy lan mooy dañ jaakaar ne le mariage c'est seulement pour l'épanouissement de la femme de l'homme du moins maanaam ñun Sénégal dañ jaakaar ne ëpp sëy bànneex ab góor kese la jigéen gi moom garaawul ñoom dañ ko jàppee ab matériel wala ab chose wala genre te tel n'est pas le cas mooy sax ma naan yàlla bi naan li taskunu ilayha ça mérite réflexion ngir mu dalal leen mais est-ce que dalal googu noonu moom ku góor ki rek moo koy yelloo ñun bu ñu tenir en compte société sénégalaise ni muy fonctionner surtout mariage yi mën nañoo wax ne góor dina dund benn stress mais aussi tam jigéen di dund stress bu rëy stressu ñëw ci kër goo xamante ni déjà ñëpp ay étranger lañ ci moom mu ñëw ci kër googu amaana goroom maanaam yaayu jëkkëram comportement bu war ci moom du demee noonu ay frère ak sœur ku góor ki tamit pareillement ba pare boo jógee foofu di génn si biti pression sociale bi man lijjanti bi ñuy lijjanti ku jigéen ki parfois ma gis non man parfois j'arrive pas à imaginer quoi parfois nga gis parfois nit ki ku jigéen ki jour bi ñu koy may pour mu sëyi nga gis classe u awalaay ku dem foofu uniquement pour analyser néega ku jigéen ki fu muy sëyi ji lu sa yoon uniquement pour dem observer ji kii ban cadre la jëm mais lu sa yoon pour lan moo tax ne parfois nga gis góor ñi si bëri tamit léegi loolu moo leen di yóbbaale dañuy yaakaar ne kon mariage cadre bi la koola ko parfois da nga ku ñëw xool néeg bi am na lal am na armoire kon yow pare nga pour takk jabar loolu pare pour na te le plus souvent loolu moo koy indi maanaam pression bii jóge si nit ñi si biti kii yan condition la nekkee fi mu sëy lu sa yoon di jëntal sa bopp léegi nag pression bu ki jigéen kooku ne du dund yëpp et tout ça moom tamit kon dafay soxlaa koo xam ne da kay dalal léegi imagine toi ku góor kii dem liggéey ji wàccee ak ay coono ñëw ci kër gi ne dafa soxla ku ko dalal rencontré fa ku jigéen ki dund ay problème yu ko pii si journée bi yëpp ñoom ñaa koy dalal moromam te sànq nee naa la kii du chose xol la yor di yëg imagine toi maa Ibra dem liggéey ji ñëw fekk soxnam am ay problème mu ñëw de soxnaam soo say problème amul solo relégué ko au second plan focaliser su samay problème man c'est un problème yëg nga ñëpp ay nit ngeen kenn ku si nekk day am ay soucis kon à chaque fois communication bi encore une fois dafay installé waat ngeen di communiquer mais malheureusement ça ne se fait pas ñun Sénégal dañ yaakaar ne moom bonheur pour góor ñi la quoi si biir sëy jigéen ñi moom garaawul quoi te fekk ñoom tam dafa am ñoom dañ koy dund surtout pression yenn yi leen seen ko rey teg doom chaque jour yàlla alerté ñu si alxuraan ne man maa ko yor maa koy may ku ma neex ma may ko ku ma neex ma may ko góor wala ko jigéen ku ma neex ma may ko ñaar yëpp ku ma neex may ko ay see mais ku ma neex te ma xañ ko léegi yow ngeen ñëw si biir sëy yàlla promettre woon kenn ne leen bu leen sëy rek moo may leen ay doom promettre wu kenn li nga parfois nga gis goro buy rey jabaru jëkkëram c'est par force dafa war a doom am doom fu la koy jëlee kon loolu dépendre si moom dafa pression wu dañ koy yëg parfois nga comme ku jigéen day dem parce que à chaque fois mu ngi poser genre question yooyu ban bët ma nit ñi dox xoolee ndax amaguma doom parfois sax mu am doom mais ñàkk am doom bu góor ñu koy xoolee te xamuñ ne loolu si ñaar ñëpp la concerné mën na doon ci feebar ku góor wala ku jigéen ki mais yëpp dañ koy jël askan ki nga xam te mooy ku jigéen ki kon ça veut dire que li ma bëgg wax foofu mooy ku jigéen ki aussi dafa am part si biir sëyam li gën a yéeme nag mooy fekkee li moo sànq ku jigéen ki dafa dem di liggéey ngeen dem jëli fa lay problème kii yéen ñaar ngeen war a daje si kër gi kan mooy dalal moromam kan mooy réconforter moromam moo tax yii yëpp dafa laaj benn management